waa ji nga xam ne moo indi woon juróomi mburu yëkkati ñaar dërëm jox ko borom ñetti mburu yi bëgg a jël juróomi dërëm yi moom mi indi woon ñetti mburu waa ji ni ko déedéet doo ma jox ñaar dërëm ñetti dërëm nga may jox. waa ji ni ko ñaar dërëm laa lay jox ñu werante ca ñoom ñaar mu ne nañ dem ci Ali ibn Abi Talib buñ demee mu àtte bi ñu ñëwee toog mbooloo mépp di déglu Alioune ba xam lu muy àtte ñu ne ko Alioune ñaar ñii loo ci xam kii moo indi juróomi mburu kële ñetti mburu la indi kële indiwul dara ki indiwul dara jox na leen juróom ñaar dërëm ni leen sama wàll ci mburu mi ki am juróomi mburu bëgg a jox borom ñetti mburu yi dërëm kooka lànk ni ko dooma jox dërëm Alioune ni ko wax na dëgg waroo koo jox ñaar dërëm ni ko dërëm nga ko war a jox nit ñëpp jóg taxaw ni ko Alioune li nga wax foo ko teg ak espace moom mooy existence bi yëpp nekk gépp am gépp dund ak ñàkk dund ak bay ak yéeg ak wàcc ak seey ak nëbboog feeñ ak lépp mi ngi nekk dans le temps et dans l'espace lépp loo gis rek benn moment la ci benn barab lépp luy am rek mi ngi am ci benn moment ci benn barab kon donc loolu la ñuy tuddee le temps le moment instant l'instant ci jamono ci waxtu bu fekkee ni réellement le temps existe bu fekkee ni temps am na maanaam li ñuy tuddee temps ndax li ñuy dund daaw ba ren ndax dëgg-dëgg daaw ba ren la ndax lu wér la temps boobu est-ce que existé na dëgg-dëgg loolu moo intrigué pratiquement borom xam-xam yépp dañu remettre en question seen gis-gis sur le temps et l'espace parce que dafa bëri yu ci fés yoo xam ne ba da ngay dem ba da ngay remettre en question ni est-ce que sax junni at ci ginnaaw ak tey ci ñun li ñuy tuddee junni at ci ginnaaw ak tey est-ce que dëgg-dëgg c'est réel est-ce que temps boobu dafa disparaître wala mi ngi fi le futur li ñaan li war a ñëw ëllëg te ñëwagul ndax nekkul ni mi ngi fi déjà est-ce que nekkul ni le passé le présent et le futur yëpp dafa figé dans le temps donc moo tax mu compliqué te gént nit daf koy def ci benn espace ak benn temps ci benn espace ak benn temps bu parallèle ak espace ak temps bi mu nekk moom laa lay wax keroog maa ngi lay wax keroog ni la nit dafay génn ci benn espace ak beneen temps bu mu nekk ak beneen espace ci biir gént gi parce que bi mu tëddee di gént ci biir néegam la tëdd ci kaw lalam fa lay génte mais ci biir gént gi nekkul ci espace boobu mi ngi feneen ma nga Ndar ma nga Kawlax ma nga Géejawaay wala ma nga ci kaw weer wa wala ma nga Yowmal Xiyaam kon mi ngi ci beneen bërëb ci biir gént gi moom mi ngi ci beneen bërëb kon nekkatul ci espace bi mu nekk moom parce que normalement foofu la waroon gént gi foofu la waroon a yem maanaam muy gént ci biir néeg bi di gis kawlal bi di gis xale yi muy gént loolu waaye gént goo xam ne yow fi nga tëdd di nelaw fa nga nekk bokkul kon donc da nga nekk ci beneen espace bu bokkul ak espace bi ñu xam mais également da nga koy def ci beneen temps bu bokkut ak temps bi nga nekk réellement parce que yaa ngi ci 2 heures du matin yaa ngi ci 6 heures du matin yaa ngi ci n'importe quelle heure ci biir gént ci gént gi ci dëggantaan da ngaa tëdd nelaw julli suba ba pare werd tëdd nelawaat tuuti gént comme loolu foofu la gént yi ëppee lu muy ñëw wala léeg-léeg mi dikk entre 4 heures du matin 3 heures du matin 5 heures du matin jamono yooyu dañu si gént parce que moment boobu la ñuy jàpp ni ci la nit ki di egg sur le sommeil paradoxal maanaam nelaw bi nga xam ne nelaw na totalement mais yu si des yëpp nelaw bi ngay nelaw nekkul noonu sommeil paradoxal nekkul nelaw bu matale nelaw la boo xam ni nelaw da nga am xam tuuti conscience moo tax da ngay nelaw di yeewu rek yeewu gi nag firiwul nga xippi mën nga sax bañ a xippi mais yaa ngi nelaw di yeewu da ngay yëg ni nelaw bi dafa troublé wu waaye moment bi ngay nelaw complètement mel ni ku dee yëgatoo dara sentirutoo dara 2 heures de temps rek lay durer moom la ñuy tuddee le sommeil paradoxal moment boobu nag ci ngay gént souvent li ci ëpp ci ngay gént donc yow temps bi nga nekk ci biir gént gi di ko gént ak temps bi nga xamante ni si moom nga ci biir gént gi ci nga nekk bokkul bi nga tëddee di gént yaa ngi 4 heures du matin di nelaw ci sa biir néeg mais ci biir gént gi yaa ngi nekk ci 5 heures ci ngoon wala ci tàkkusaan wala ci yor ci suba kon ci beneen temps nga nekk bu bokkut ak temps bi nga nekk donc loolu lan la comment est-ce possible que nga mën a nekk ci beneen temps ak beneen espace boo xam ne da nga fay dund réellement te sens yi ngay am yépp yaa ngi ko fay am maanaam bu dee da ngay dégg yaa ngi dégg ñuy wax ak yow
te sa biir néeg kenn nekku fa. yaa ngi am ay xeet yu lay xeeñ te sa biir néeg dara xeeñu fa. yaa ngi gis ay nit te sa biir néeg gisoo fa kenn ndax da ngaa gëm. yaa ngi sentir yu lay laal wala sax nit dóor la wala nit tàpp la te ci fi nga tëdd kenn laalu la. mais kon benn espace nga nekk yow ak ban temps ndax temps boobu c'est le passé wala c'est le présent wala c'est le futur maanaam lu weesu la wala ci fi ñu toll la wala lu ñëwagul la. loolu mooy le problème ci ban moment nga nekk ci ban temps nga nekk. léeg-léeg nga gént loo xam ni amagul ñëwagul nga dox tuuti gis loolu am comme ni nga ko gisee ci gént gi. kon loolu foo ko jëlee moom laay wax keroog ni la foo jëlee image boobu yow fan nga ko fan la jógee fan la nekk loo xam ni amagul nekkagul nga gis ko ci ni mu mel. nga gis sa benn mbokk boo gëj a gis gëj koo gis def na ñaari at fukki at juróomi at yaa xam nga jekk-jekk gént gis ko mu ñëw sol ensemble bu weex yor benn mbuus def ci nangam def ca mango ñëw ci dugg sa kër fekk leen ngeen di añ heure añ mu dugg nuyoo na ngeen def ngeen jàmm santeeg moom mu teg mbuusu mango bi dem toog. loolu nga géntu ko tey ci guddi gi nga toog ñetti fan wala une semaine wala benn weer benn bis ngeen toog di añ nga gis exactement sawaay moo ma ñëw dugg si ci biir kër gi sol lu weex la mu soloon yor mbuus ma mu yoroon def ci mango ñëw dugg nuyoo comme na mu ko defee woon. waaw image boobu waa ñi mi ngi koy soog a def tey yow foo ko gisee foo ko jëlee naka la ñuy seetaani film boo xam ni kenn déroulé gu kenn joué gu loolu naka la mën a nekkee. foo jëlee image boobu nga xam ni lu am la te ñëwagul amagul ça veut dire que loolu donc bu ñu lay wax les dimensions le monde parallèle les univers parallèles loolu mooy lu koy waral ci ngay amee preuve ni kon suñu existence bi ñuy dund defuñu lu dul répété loo xam ne déjà xew na quelque part ba pare moo tax yàlla wax ne la lépp programmé naa ko jiitu sa judd lépp programmé boobu firiwul sax programme mais réalisé wu na ba pare am na ba noppi. li ngay dund lépp am na ba pare def nga ko ba pare ci beneen univers boobu mais seulement univers boobu du univers de matière maanaam jëfewoo ko fa ak jëmm yàpp ak chair ak yax ak yokk ak deret mais jëf nga ko fa dund nga ko fa ba pare li ngay dund lépp dund nga ko ba pare lépp bind nañ ko ba pare li muy wax ni ma asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli an nabra'aha inna fi zalika ala Allahu yashir ça veut dire que tout simplement lépp looy dund rek yàlla nee na def naa ko bu yàgg bind nañ ko bu pare nekk na ba pare. moo tax nag ci foofu la ñuy dem puiser fa jël fa ay image ci luy bëgg a xew wan la ko loo xam ne eggseegoo ci foofu la ñuy dem jël fa ay image ci loo xam ne eggagoo fa fii ak ñetti fan la wala fii ak fukki weer wala fii ak fukki at ñu wan la ko nga gis ko nga toog weer wala at soog a gis loola exact comme ni nga ko gisee donc loolu mooy les univers parallèles maanaam alam yi nekk dafa am yeneen alam yoo xam ni ñun jëmm dund fa egguñu fa donc rêve gént dafa bokk ci preuve yi tax nit war a mën a gëm ni yàlla am na lii tax nit mën a gëm ni yàlla lu am la preuve yooyu bokk na ci gént mooy preuve bu certitude la parce que kan moo am xam-xam wala pexe man laa xamal lu amagul wan la ko nag ni muy demee kan moo ko mën loo xam ne amagul kenn bindagu ko kenn doxalugu ko kenn jëfagu ko nga gént ko gis ko te yow xalaatoo ko tëddoo woon di xalaat sax waajooju fàtte woon ko sax sa xel sax nekkatul woon ci moom nga tëdd gént gis ko ñu wan la ko nga toog ñetti weer loolu nga gisoon ci gént gi exactement mu am fan nga jëlee image boobu kan moo la ko wax loolu moo lay wan ni kii bind programme yi xew suba di ëllëg muy subhanahu wa taala moo la wan lenn ci li war a am ëllëg moo la wan moo tax preuve la ak certitude buy wane ni nit n'est-ce pas yàlla lu existé la moo tax Ali ibn Abi Talib ci xam-xamam bu bare ba bi ko waa ji laajee ni ko lan moo tax nit tëdd di nelaw gént dara xëy suba gis loola comme na mu ko géntee lan moo tax nit tëdd di nelaw gént dara xëy suba gis loola comme na mu ko génte ñaari laaj la ko laajoon ni ko lan moo tax loolu lan moo tax nit di nettali dara si ak mu fàtte am lu mu fàtte
mu taxaw xalaat ba si yàgg la mu fàtte ñëw mu nettali ko ni kon tag-tag boobu lan moo koy waral blocage boobu. lan moo tax aussi nit tëdd di nelaw gént dara toog ay ñaari fan ñetti fan gis loolu exactement comme ni mu ko génte woon. Ali ibn Abi Talib ni ko nit bu tëddee di nelaw ruux nga dafay tukki dem arash bu fekkee ni egg na fa lu mu fa gis dana ko gis comme ni mu ko gisee bu fekkee ni egg na arash. bu fekkee ni eggu fa nag macha allah bu boobaa rawxaan yi ñoo koy jox ay information mais bu boobaa dafay nekk benn métaphore dafay nekk beneen forme information boo xam dafay laaj firi ndax ñoom dafa am beneen langage beneen formule beneen nature communication bu ñuy communiquer ak yow moo tax ay image la ñuy jël tegal la ko ay symbole la ñuy wax ak yow moo tax gént ay symbole la abstrait la gént métaphore la voilà gént métaphore la ñëw lan moo tax fas di firi lii lan moo tax pourquoi gént nekkul ni ko génte rek loolu lay firi tout simplement directement boo géntee war fas ñun la di nga war fas boo géntee accidenté ñun la di nga accidenté boo géntee sa tànk damm sa tànk dina damm pourquoi gént nekkiwul noonu pourquoi mu nekk loo xam ni dafa laaj explication loolu firiwul loolu ci dëggantaan ci gént gi li mu doon firiwu ko ci dëggantaan leneen lay firi Ali ibn Abi Talib ni ko nag bu fekkee ni ruux gi dem na ba fekk na egg na arash lu mu fa gis rek na mu ko gisee la koy gisee waaye bu fekkee ni eggul nag rawxaan yooyu wax ak moom bu boobaa jox ko ay information yoo xam ne foog mu laaj firi mu ni ko beneen bi ci des mu ne ko waaw xel dafa mel ni weeru Badar léeg-léeg buy niir yi dañ koy romb xam nga weer wi day nit di leer nañ ay niir romb ko mu lëndëm mu mel ni weer wi dafa fay mu ne ko waaw mu ne ko weer wi fayul ma ngay continuer di leeral ba léegi leer gaa nga ca ni ko waaye lëndëm yooyu rek moo ko baare bu jàllee rek mu continuer waat indi leeram mu ne ko waa ji nit ki xam-xam ba la mu xamoon jóge fa ba nga ca moom waaye lëndëmi bàkkaar yi traversé ci kanamam ñoo dox ci diggante conscience am ak subconscient am ba tax information yi nekk ci ruuxam mënut a ñëw ci xelam mu mën ko wax mooy lëndëmi bàkkaar yi moo koy nëbb moo tax bu jàllee rek après nga gis xel mi ñëwaat mu mën a expliquer mu mën a continuer nettali la mu doon nettali moo tax muy am blocage yooyu dana am nag yeneen cause yu koy causé ak mageel dana tax nga def ko agitation bu bëri dana tax nga def ko yooyu yeneen cause la waaye bokk na ci loolu moo tax nga gis mag ñi bu ñu daan xaw a gàkk rek nga gis ñuy julli ci yonent bi wala ñu naan astaghfirullah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bu ko defee niir yooyu ñu jàpp ni moom la mën a jàll bu ko defee mu mën a continuer di expliquer Ali ibn Abi Talib yàlla daf ko mayoon mu nekkoon borom xam-xam bu doy waar ku yéeme ndax yonent bi dafa wax ni man maay néegu xam-xam waaye Alioune mooy bunt bi maay néegu xam-xam man rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye Alioune mooy buntu néegu xam-xam kon képp kuy am xam-xam ci Alioune ngay jaar moo ëpp xam-xam ci àddina moo tax wax na ni bu may yàlla mayoon fan wu gudd dinaa génnee safara ci ndox moo tax Ali ibn Abi Talib waxoon na loolu li la koy prouver effectivement tey loolu mën nga ni génn ndax hydrogène mi ngi ci ndox te hydrogène boobu mën nañ ko récupérer utiliser ko mu nekk safara parce que gaz la kon donc effectivement ndox safara mi ngi ci biir ndax hydrogène boobu gaz boobu mu day tàkk c'est de l'hydrogène pur donc boo jëlee atome d'hydrogène yi séparé ko ak ndox bi boo demee ci nga xam ne ñu utiliser énergie boobu am ñu koy utiliser aujourd'hui je crois am na benn pays kii boo xam ne am nañu ay bus yoo xam ne hydrogène lay lakk ndox lay jël ndox lay brûler séparer hydrogène bi ak oxygène bi utiliser hydrogène bi comme carburant donc mën nañ ko def ça veut dire que ni kon safara mi ngi ci biir ndox barakallahu waaye bi mu waxee loolu moom Ali ibn Abi Talib dafa borom xam-xam ya fa nekkoon dañ ñun de loolu jaaxal nañ ndax Alioune jàngul waaye yonent bi ni mooy buntu néegu xam-xam ñoom daal ñu ne loolu danañ ko vérifier ci Rasulullah lu mu wax dëgg la amuñ ci benn sikki sàkk waaye nag ñun danañ natt loolu mu wax danañ seet loolu mu wax ba xam danañ ci nattu Alioune te yonent bi di wax loolu fekku fa Ali ibn Abi Talib ndeysaan ñu def fukki borom xam-xam yu ñëw fekk ko këram ni ko Alioune ñun kat dafa am luñ la bëggoon a laaj mu ne lan ñu ne ko yonent bi dafa wax ni moom mooy néegu xam-xam yow yaay bunt bi mu ne woon te li ñu xam ñu yow mooy jàngu mu ne waaw ñu ne ko dañoo ñëw nag pour natt xam nañu yonent bi lu mu wax dëgg la waaye
waaye ñun nag dafa am lu ñu bëgg a vérifier ci loolu ñun ndax loolu yonent bi wax ñun dañ ci bëgg certitude. Aliou ni leen baax na ñu ne ko ñun ñëpp dañ laa bëgg a laaj ñun fukk ñëpp dañ laa bëgg a laaj benn laaj te doo bokkuloo ñuy tontu ñun ñëpp ku ñëw même laaj bi la lay laaj te doo bokkuloo ñuy tontu loolu lañ soxla. Aliou ni leen maa ngi sukkandikoo yàlla maa ngi rappelé serveur bi bu fekkee ni xam naa ne techniciens yi ñu ngi koy xool bu baax a baax a baax ba fekkee ne amul benn gàllankoor macha allah pour nit ñi jéem a dugg di jéem a dugg te du jàll. am léeg-léeg mu nekk ay détails yoo xam ne ñoom après dañ ko vérifier xam naa ne fi ñu nekk noonu incha allahu ñu ne ko dañ la bëgg a laaj ñun fukk ñëpp benn laaj te bëgguñu nga bokk loo ñuy tontu Aliou ni leen maa ngi sukkandikoo yàlla bisimilah kenn ci ñoom jóg taxaw ni ko Aliou dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën Aliou ni ko xam-xam a gën alal mu ni ko lu tax mu ni ko xam-xam da lay alal da lay mettre en danger te xam-xam da lay aar dégg nga mu ni ko xam-xam alal da lay mettre en danger ñëpp a ngi lay wër pour rey la ñëpp a ngi lay liggéey ñëpp a ngi lay yóbbu ci sëriñ donc yow da ngay nekk en danger mu ni ko xam-xam nag daf lay protéger waaye ni ko wax nga dëgg. dem toog kenn ki jóg di ko Aliou dama lay laaj xam-xam ak alal lu si gën mu ni ko xam-xam a gën alal mu ni ko lu tax mu ni ko bis bu ñëpp amee njàqare mooy nit faatu na mu ni ko waaw mu ni ko yaakaaruñ fa kenn ku dul borom xam-xam du ñu borom alal ji ñëwul du ñu borom pexe yi ñëwal du ñu borom nguur gu kawe gi ñëwal du ñu président bi dikkal pour bëgg yàlla musal jéggal seen mbokk mi dañ naan Imam Mansour Seck ñëwal ñaanalal néew bi ñaanalal mbokk mi faatu dañ naan professeur Mame Ousmane Ndiaye ñëwal ndax mbokk mi faatu na ñëwal nga ñaanal ko yàlla yaakaaruñ fa borom alal mu ne wax nga dëgg daal di dem keneen ki dikk na ko Aliou dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën mu ni ko xam-xam a gën alal mu ni ko lu tax mu ni ko xam-xam daf lay permettre nga mën a ràññee ñi baax nga jege leen te alal nag dootoo daf lay permettre daf lay nëbb ñi baax chat boobu ëpp importance mu ni ko xam-xam da lay séddee ñi baax alal nag da lay nëbb ñi baax parce que ñi baax léeg-léeg boo mënuñu yenn yi ndeysaan mënuñu boo yoree alal ñu am nu ñu comporté wook yow dañuy xaw a taxaw na rek xaw la seetaan ndeysaan waaye am na ñoo xam nag dérange wu leen bu boobaa ñoom ñëpp noon yeeg ñi yées ak ñi bon ak ñëpp danañ la song mu ne ko xam-xam daf lay indi ñi baax alal daf lay xañ ñi baax très important mu ne ko wax nga dëgg keneen ki jóg ni ko Aliou dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën mu ne ko xam-xam a gën alal mu ne ko lu tax mu ne ko bis boo deewee sa alal virgule doo ci topp da lay wor mu ne ko te xam-xam nag dafay jiitu ci sa bàmmeel doon leer di la niital mu ne ko wax nga dëgg daal di dem keneen ki dikk ni ko Aliou dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën mu ne ko xam-xam a gën alal mu ne ko lu tax mu ne ko bu keroog yow mal xiyaamee gis nga lu am solo la mu ne ko bu keroog yow mal xiyaamee mu ne ko waaw mu ne ko bu ñu taxawee ba ñëpp war a dugg aljanna ne yonent bi jël caabi aljanna bëgg koo terale kenn ci ay jaamam pour ñoom ñu tijji bunt bi ñu ne boobaa borom alal day ñëw taxaw borom xam-xam day ñëw taxaw jaamukatu yàlla bi day ñëw taxaw di dikkee ñoom ñett ñëpp ku nekk ni man maa war a jël caabi ji maa war a tijji bunt bi coow li bare lool bu ko defee ñu ne waaw yow borom alal ji lan moo tax nga ne yaa war a tijji bunt bi mu ne maa daan jël sama alal di ko def ci lislaam nit ñi ku ci masaana sonn maa lay dimbali ku masaana ñàkk dépasse maa la koy jox ku masa nekk ci ay xat-xat maa la ci génnee ku ñu masa woo police wala gendarmerie nga am jafe-jafe maa la ci génnee ku yor ay bor yoo xam ne mënatoo koy fay maa la ciy musal fu ñu masaana woote xare maay def sama alal kon man maa war a tijji bunt yi ñu ni ko li nga wax day dëgg yàlla wax dëgg yàlla dëgg la ñu ko waaw
kan moo la jox xam-xam bi ngay defee noonu sa alal ni nga daan génnee sa zakat kan moo la ko xamal mu ne borom xam-xam bi. ñu ne ko kon baax na. jaamukatu yàlla bi jóg ni man maa ko war a tijji ñu ne ko lu tax mu ne man maa daan jaamu yàlla guddi ba ñuy nelaw maay fanaanee naafila di leen ñaanal bu ñu nekkee ci seen fitti guddi gi bu ñëpp tëddee delloo man ma sax ci sama sijaada di jaamu yàlla di julli di ñaan yàlla musal leen yàlla aar dëkk bi yàlla sàmm nit ñi yàlla jéggal leen seen i bakkaar man maa ci saxoon man guddeeg bëccëg kon nag te yàlla jaamu ku ko la bëgg te comme man maa jiitu ci jaamu ko maa war a tijji bunt bi ñu ne ko wax nga dëgg de waaw kan moo la xamal technique bi nga daan jaamoo yàlla ak ñaan yi nga daan def ak yooyu yëpp kan moo la ko wax mu ne borom xam-xam bi ñu ne ko kon nag yéen borom xam-xam bi mooy seen kilifa ndax moom li ngeen doon def moo leen ko jàngal ba tax ngeen mën koo def moo tax ñu ne kon bu boobaa borom xam-xam la ñuy jox mu tijji bunt ba borom xam-xam mooy sa sëriñ mooy sa sëriñ bi la jàngal alxuraan mooy sa sëriñ bi la jàngal diine mooy sa sëriñ bi la jàngal sa tarixa mooy sa sëriñ bi la gindi ci yàlla macha allah. moo tax Ali ibn Abi Talib xam-xamam nit mënu ko natt mas na am benn waa ji mi ngi dëkkoon ci ginnaaw dex ga ci dëkk bi ab nappkat la woon yor ñaari soxna yorul lu dul benn nekk xam naa ni dama ragal tey serveur bi dafa am problème parce que jotuñu benn appel ba léegi te xam naa ni c'est impossible barakallahu bu ko defee maa ngi encore une fois de plus bu fekkee ni ñi ngi may dégg ñi ngi ciy bàyyi xel xam naa xool ba xam ñi ngi may dégg ñu xool ba xam serveur bi ban problème la am ba tax appel yi jàllul barakallahu sa jombul ñu ngi koy wax waa ji dafa dëkk ci dëkk ba ndeysaan amul dara lu dul benn néeg waa ji benn néeg la am ci la dëkk ak ñaari soxnaam ab nappkat la mu dem yàlla nattoo ko ñaari soxnaam yépp nekkandoo jigéenu wérul ñu dox tuuti jekk-jekk ñaari soxna yi amandoo doom ci génn guddi ñoom ñaar ñëpp di matondoo mu tiit moom waa ji ndeysaan daal di tëb daw jël gaalam joow jéggi dex gi dem ci beneen versant bi parce que fa la dëkk bi ëppee dem seeti sage-femme ba fa nekkoon ndaw sa nga xam ne moo daan réewle dikk ni ko ñëwal gaaw dimbali ma samay soxna dañuy matondoo ñoom ñaan yëpp te boobu mi ngi taw bu metti waa ji jël soxna si yàpp ci gaal gi joow indi soxna si ñëw ci biir lëndëm gi ak fitne bi ñu nekkee noonu ñëw ci kenn ki jàppale ko dimbali ba mu am doom mu jël doom ji teg ci kaw lal ba dem songu keneen ki nekk ci kër ba mu am doom mu yëkkati doom ji teg ci kaw lal ba waa ji yabaat ndaw si ci gaal gi delloo ko ca dëkk ba ndeysaan ñu fanaan xëy suba ñoom ñaar ñu fekk liir yi benn bi di góor benn bi di jigéen ñaari soxna yëpp songu ci liir bu góor bi téye ko ku nekk ni moom moo jur doom ju góor ci waa ji jaaxle delluwaat ca ndaw sa ni ko kaay sama kër a ngay tas mu ni ko lu xew mu ni ko ñoom ñaar kan moo jur doom ju góor ji ndaw si ni ko man bàyyiwuma ci xel ndax booba fitne beeg yàkkamte bi kii nga wi ñaaru fee moo tax am en tout cas daal judd na ma teg fële seetlu ma kan moo ciy góor ak jigéen sax ki judd rek ma defar teg na laa def xaw ma ñoom ñaar kan moo ci jur bu góor beeg bu jigéen bi xaw ma ko de waa ji ni kon am na problème mu dem seeti benn borom xam-xam bu mu xam foofu waa jooj ni ko sëñ bi loolu man mënu ma ko àtte wax dëgg yàlla man loolu mënu ma ko àtte mu dem seeti keneen kooku ni ko man mënu ma ko àtte mu dem seeti troisième personne borom xam-xam booba ni ko li ma la mën a xamal mooy ku la fi mën a àtte fii amu fi ni ko da ngay dem Màkka boo demee nga laaj ci Ali ibn Abi Talib ni ko su la munta àtte keneen mënu laa àtte jarul ngay sonal sa bopp waa ji xëy ndeysaan jël war fas ñaari soxnaam yi ku ne war fas mu yor ñaari liir yi moom uuf leen ñu jëm si màkk nga bu joxee kenn ku nekk benn doom rek day am lu mu nuru moo tax mu préféré moom téye ñaari doom yi ñëw ba agsi màkk mu ngi fa agsi njolloor digg boori tisbaar la agsi ñëw fekk ñuy waajal di préparer julli tisbaar mu ni cëpp ak naaju tàng week excès ni asalaamaaleykum ñu ne ko waaleykum salaam mu ne Ali ibn Abi Talib laa doon laajte ñu ni ko mi ngi nii Ali ni ko maa ngi nii toog mu ni ko man kat damaa am benn soxla
bu ma sonal te jaaxal ma dem ci sëriñ diw munu ci dara, ma dem ci keneen munul, ma dem ci keneen munu ma yabal ma fii dinaa dikk ci yow boo ma àttewul keneen dootuma àtte. mbooloo mépp ni tekk di ko déglu. Alioune ni ko luy sa problème mu ne ko man dama am ñaari soxna, sama soxna yi amandoo doom ci benn guddi, ñoom ñaar ñu matoondoo ñoom ñaar ci guddi gi amandoo doom, man ndax man benn néeg rek laa yor. te nag ndaw sa leen doon réewle xamul kan moo ci jur góor bi ak jigéen, ndax dañoo xëy si ba ñoom ñaar ñëpp ku nekk jàpp ci doom bu góor bi ni moo ko jur. ndaw sa xamu ko, sëriñ sama dem yëpp xamuñu ko. léegi nag ñoom ñëpp ñu ni ma naa dikk ci yow, su ma dikkee ci yow di ma mën a àtte. mbooloo mépp ni loolu dana doy waar de. Alioune ni ko xaaral bañ julli tisbaar ba pare. ndeysaan waa ji wàcc dal ñu préparé ñu dem julli tisbaar sëlmal ñëw toog ñépp toog di ko xaar. Alioune ni waa ji dellul ci li nga waxoon. mu ni ko sama ñaari soxna yi dañoo amandoo doom ci benn guddi, doom yi kii di góor kii di jigéen, ñoom ñaar ñëpp ñu jàpp ci doom bu góor bi nii ñoo ko jur. loolu laa bëgg ku ma àtte ma xam kan moo ci jur góor ak kan moo ci jur jigéen ci ñoom ñaar. ñëpp ni loolu dana doy waar, loolu dana doy waar. Alioune ni mbooloo mi kan moo fi am balance bu bees tàq bu normal. benn waaye ni ko am naa balance bu impeccable sama kër. mu ni ko indil ma ko, mu indi ko. mu ne nañ ma indil ñaari kaas yu yem, ñu indi lu mel ni ñaari kaas yi ataaya. mu laaj benn soxna si nu mu tudd, ñu ni ko diw la. mu ni bindal, ñu bind ko ci benn taatu kaas bi. mu ne beneen soxna si nu mu tudd, ñu ni ko diw la. mu ni ko bindal, ñu bind ko ci beneen taatu kaas bi. mu jox ñaari jigéen ni leen dem leen ngeen jël seeni meew ñoom ñaar ba kaas bi mëkk, ba kaas bi rasé ba mu mëkk. benn jigéen yi dem jël ci seen meew ba kaas bi mëkk. ñu jox Alioune ñaari kaas yi, mu yëkkati ñaari kaas yi nii teg ci balance bi. naka la ko teg, benn kaas bi wàcc, benn bi yéeg ndànk. Alioune yëkkati bi wàcc, xool taatu bi ci tuut wiñ ci bind ni kan mooy diw, ñu ne ko kii la. mu ne ko yaa jur doom bu góor bi. ñëpp tëb coow li ni combay lii lan la, loolu nu mën a nekkee. Alioune foo ko teg, Alioune ñu ne ko Alioune li nga àtte foo ko teg. mu leen kii nàmpal doom ju góor meewam mooy gën a diis kuy nàmpal doom bu jigéen. effectivement c'est vrai, kii nàmpal doom bu góor meewam mooy ëpp fer, ndax doom ju góor moo soxla fer, dafa soxla fer bu bëri. moo tax kii allaité doom ju góor meew bi muy allaité mooy gën a diis parce que day soxla fer bu bëri, day am densité fer, parce que góor dafa soxla fer, jigéen soxlul fer bu bëri. moo tax nga gis nàmpal góor metti léeg-léeg gis jigéen ni la kii de doom bu góor lay nàmpal, nekkul ni quantité bi muy nàmp moo bëri, mais meew bi ni muy absorbé fer bi nekkoon ci yaay yëpp mu tax yaay ji day jeex di miir, di am ay palpitation, fit bii rëcc ci, xol bi daan tëf-tëf, yaram bi di metti, parce que fer bi nekkoon ci yaram bi yëpp da koy absorbé def ko ci meew mi, parce que góor dafa soxla fer bu bëri. moo tax fer boobu nag moo tax meew bi gën a diis ëpp densité. Alioune ni ko kii nàmpal doom bu góor meew bi muy nàmpal mooy gën a diis kii nàmpal doom bu jigéen. mbooloo mi ñëpp sara xolle. waaye ji noonu la ñibbee trouver solution ci loolu nga xamante ni si aspect scientifique boobu nga xam ne Alioune trouvé na ko. moo tax mas na benn bis moom Alioune Abi Talib, comme tey xam naa ni jotuñu ay appel, ñoo ngi doon xaar appel yi, gis ñu benn, xawma fan la gàllankoor bi, donc dañuy waxtaan noonu rek ñu bégale leen tuuti rek incha allahu lenn ci def yooyu nga xam ni góor gu baax googu di Alioune Abi Talib def na ko ci xam-xam, ci njàngale, ci n'est-ce pas may yi nga xam ne yàlla def na ko ci moom yépp yàlla may na ko moom macha allah. dafa am benn bis ñaari gaay yu doon tukki, ñuy dem ñoom ñaar, kenn ki jënd juróomi mburu, kenn ki jënd ñetti mburu pour seen yóbbal bi ñuy lekk ci yoon wi. ñoom ñaar ñuy dox di dem, ñuy ànd pour voyage. kenn ki moom jënd ñetti mburu, mooy seen mburu tàppalàppa yu ron yooyu, mu jënd ñetti mburu pour yóbbal pour lekk ci yoon wi. keneen ki jënd juróomi mburu moom. bi ñu àndee ñoom ñaar di voyage di dox di dem, ñu dem ba ci àll bi ñu dab fa benn waay bu ñu xam, ñu nuyoo soog moom jàmm sant waaj ñeen fu ngeen jëm, ñu ko dëkk sàng waaj ñeen may dafa laa jëm. ñu ne ko kon nañu ànd ñun ñett.
ñu ànd ñoom ñett bi ñuy dox di dox ba ci àll bi lekk jot ñu ne ko nañ toog lekk tuuti barkeelu ñu toog ñoom ñett kenn ki génnee juróomi mburu yi mu amoon teg kenn ki génnee ñetti mburu yi mu amoon teg ñu bokk ñoom ñett lekk mburu yee ba mu jeex tàkk waa ji nga xam ni moom jënduloon mburu yoruloon mburu génnee juróom-ñaar dërëm ni leen am leen sama wàll ci mburu mi comme gis na ni lekk na mburu gaa yi mu jàpp ni àq la mu bëgg a fay mu ne am leen li nga sama wàll ci mburu mi jox leen juróom-ñaar dërëm bi leen ko joxee ki nga xam ni moo joxe woon juróomi mburu jël juróomi dërëm bëgg a jox waa ji yoroon mburu yi kii andi woon ñetti mburu ñaar dërëm waa ji ni ko déedéet doo ma jox ñaar dërëm ñetti dërëm nga may jox waa ji ni ko ñaar dërëm laa lay jox ñu werante ñoom ñaar ñu ne nañ bàyyi ba ñu egg ci Ali ibn Abi Talib maak bu ñëwee mu àtte ñu ndeysaan bi ñëwee ba agsi xam naa lii nag dafay laaj tuuti xam naa mathématiciens yi peut-être pour ngeen mën a trouver parce que dama leen di poser question bi du ma ko tontu du ma ko wax dama leen koy laaj ngeen wax ma nan la Alioune mën a trouver lan moo tax mu trouver résultat bi ba tax mu àtte li mu àtte bi ñu agsee ñu dikk daal ni ko kii kat ñun lii moo xew suñu diggante ndax waa ji ñoo ànd man juróomi mburu laa jëndoon teg moom ñetti mburu la jëndoon sunu mbokk mi nga xam ne moo àndoon ak ñun te yoruloon mburu bi ñu toogee di lekk ñoo bokk ñun ñett lekk mburu yee ba mu jeex bi mu jeexee mu jox ñu juróom-ñaar dërëm daal ni sama wàll ci mburu mi ma bëgg koo jox ñaar dërëm mu lànk ni ñett dërëm laa ko jox Alioune ni ko wax leen ma nu ngeen waxee c'est très important bu waa ji ni woon may naa leen juróom-ñaar dërëm yi kon dañ koy séddoo ci digg bi bu waa ji ni woon sarax naa leen juróom-ñaar dërëm yi kon dañ koy séddoo ci digg bi mais waa ji dafa fay kon àq day am waa ji mayu leen saraxu leen dafa fay dafa ni sama wàll ci mburu mi kon dafa fay parce que bu doon loolu rek bu doon ko waa ji dama leen may naa leen juróom-ñaar dërëm yi kon dañ koy séddoo ci digg bi mais mayu leen dafa fay kon léegi ku nekk da nga ca am àq boo am bi mu ñëwee wax ko loolu Alioune ni ko kay waroo ko jox ñaar dërëm waa ji ne ok normalement vraiment bëgg maa jox ñaar dërëm Alioune ni ko dërëm nga ko war a jox nit ñëpp jóg taxaw ni ko Alioune li nga àtte mooy lan Alioune ni ko dërëm la war a jox waru laa jox ñaar dërëm loolu moom damay bàyyi ngeen trouver ngeen jox ma réponse yi vraiment xawma nag ba xam wala ma indi ko rek ci kanam tuuti en tout cas baarakallaahu xëy na bu ñu demee ba émission bi di jeex ñu bàyyi leen ngeen réfléchir ci jéem a trouver réponse bi waaw macha allah baarakallaahu moo tax gént nekk loo xamante ni si ci dundu doomu aadama dafa ànd ak moom ci jamono bu nekk ñépp ay gént rab yi sax léeg-léeg ñu gént silmaxa dafay gént ku làggi dafay gént moo tax gis nga ku amuti tànk mën naa gént am ay tànk di dox silmaxa mën naa gént di gis waaye silmaxa judduwaale du gént di gis ku judduwaale silmaxa buy gént ci gént gi tamit silmaxa lay doon d'après loolu c'est vérifié même scientifique yi def nañ ci ay recherches yu bëree bëri mais gis nañ ni effectivement toujours silmaxa bi nga xam daf ko judduwaale buy gént tamit ci biir gént gi toujours dafay nekk silmaxa parce que dans la réalité bi xamu ko maanaam xamul les couleurs xamul gis couleur xamu ko xamul environnement bi mënu ko gis daf ko mën a daj daf ko mën a sentir moo tax silmaxa day gént di yëg comme ni muy yëgee ci silmaxam ci dund ak dëggam chaleur yi romb odeur yi température yi variation température yi parce que sensation boobu dafay développer trop ci moom day mën a sentir mas nañoo am sunu benn dëkkandoo bu baax ndeysaan silmaxa la woon bi ñu nekk xale ñun dañ ko daan gis musta yor yat daawul yor yat mukk
te yàlla dafa defoon silmaxa la woon fu mu daan dox day dox nii comme nit ñi kay jàdd fu mu war a jàddee du def dara du làmbatu dara affaire bi jaaxal ñu trop ñun bi ñu nekkee xale. li ma si gënoon jaaxal bu ñu mësaan ñëw ni mu daan identifier bu ñu ñëwoon dañuy ñëw rek bu ñëwee dañu naan bu kenn wax ñun ñëpp bu kenn wax dañu ñëw xool ba xam dinañu xam ñun xale yëpp ñëw wër ko bu ñëwee ni ko nii rek téye ko bu la jàppee nii sa diggante sa loxo ba sa conc bi du ko paase diggante boobu lay làmb rek tudd sa tur loolu moom a gën a jaaxal man ci li mu daan def diggante bi kese la lay identifier soxla mu muy laal feneen diggante sa loxo ba sa conc bu ko làmbee nii tak tak rek ni booy faal René ndeysaan René la tuddoon defe naa ñi nga xam nekkoon na ci orchestre bu silmaxa yooyu nu mu tuddati Inas xaw ma Onas quelque chose de comme ça Inas wala Onas orchestre bi defe naa noonu la tuddoon moo daan tëgg tumbaay voilà mais ku yéeme woon la ci wàll woowu loolu moom a gënoon yéem ci loolu parce que boo ñëwee du làmb sa kanam du làmb say mbagg mais daal sa diggante loxo bi fii ba conc bi lay identifier ñëpp buñ taxee buñ ñëwee juróom wala ñuy fukk ñëpp lay identifier ku nekk mu tudd sa tur ni la diw léegi nag benn bis dañ ko laaj ni ko waaw yow René lan moo tax yow doo yor yat doo yor dara te boo ñëwee ba fi nga war a jaar da nga koy xam mu def ci benn jàngale bu doy waar mu ne gis nga booy dox ci mbedd nii mu ne su ma rombee mbedd croisé mbedd mu ne dafa am benn ngelaw bu sedd buy ñëw mu ne waaye su ma rombee buntu kër dafa am benn chaleur buy ñëw ak benn odeur et j'ai compris dafa war rek mu comprendre très rapidement bu dee mbedd la romb effectivement dafa am vent bu sedd buy ñëw moom lay sentir xam ni fi mbedd la mu jàdd mu ne mais bu dee buntu kër la romb dafa am benn tàngaay lay génnee parce que chaleur kër gi dafa nekk ci liy tàkk ak nit ñi ak yooyu effectivement peut-être ñun nii doo ko mën a sentir parce que xëy na sens boobu développé wul trop ci yow doo ci bàyyi xel doo ko yëg kii njàccaar buy gis mënul sentir loolu du ko sentir sax mais ñoom dañuy attentionné wu ci loolu à tel point que yàlla dafay développé ci ñoom sens yooyu moo tax da koy xam bu rombee xam nga silmaxa da ngay gis muy dox léeg-léeg di fottosu parce que bu fottosoo nii day def benn écho moo tax obstacle yi nekk ci kanam mën na ko xam di ko éviter brique bu nee nii rek da koy xam comme l'alouette lay mel wala comme njugub parce que njugub bu poussé cri boobu yuuxoom boobu ci bu ko defee écho yi lay déglu mooy dellu ci moom muy esquiver du gis mën na topp ci guddi gi benn gunóor di ko topp te du gis gunóor bi mais du gis du bëkk garab du dal ci bu ne ci mu def écho dana son bi dana dal ci garab gi dal ci xeer bi dal ci mbëtt mi jaaroon fële dal ci nag wi taxaw fële yooyu yëpp écho yëpp lay dellu si mu interpréter ko esquiver ko topp gunóor bi ba jàpp ko c'est incroyable moo tax nit sens yi nekk ci moom kenn xamul lu mu doon te yooyu yëpp pourtant doomu aadama am na ko mais dafa développé wul moo tax silmaxa bi nga xam ne dafa judduwaale silmaxa ci gént dafay nekk silmaxa toujours mais nag am sens yooyu continuer di sentir di yëg odeur yi mën na sentir présence su garab ñëw ba jub garab yëg ni dafa garab a ngi ci kanamam yooyu yow miy njàcc mënoo ko yëg mënoo ko sentir moo tax c'est extraordinaire waaye ki làggi ki judduwaale làggi moom mën na gént di dox parce que moom xam na dox c'est-à-dire même bu ko musul def mi ngi koy gis mi ngi gis ñuy dox mu comprendre dox mooy lan ku xam ni mu mel donc moom mën na gént ci gént gi mu yor ñaari tànkam di dox normal waaye silmaxa moom bu ko judduwaalee bu fekkee judduwaale wu ko nag mën na gént si biir gént gi muy gis normal parce que xam na couleur suuf xam na jaww ji ni mu mel espace bi ni mu mel environnement bi ni mu mel macha allah moo tax gént sens yooyu yëpp sa sens yëpp pratiquement léeg-léeg daf koy éveiller nit bu nekk ci gént da ngay gis ni cerveau bi dafay nekk en fonction parfaitement maanaam dafay mel ni waa ji mi ngi dund sens yëpp yi nga xam ne daf koy utiliser yëpp bu éveillé woo da ngay gis ni yooyu yëpp dañuy actif l'amygdale l'hippocampe le cortex préfrontal même ak yeneen aire yoo xam ne da ngay gis ni aire yooyu yëpp dañuy nekk en activité ça veut dire que nit ki mi ngi ci ay activités yu réel mais ci beneen dimension bu virtuelle ci beneen monde boo xam ni monde imaginaire la ci beneen monde boo xam ni monde de matière du alam du univers boo xam ne univers matière la mais univers lumière la univers ruux la moo tax fii dara nekku fii du dundukaay fii amul lu neex fii amul lu extraordinaire
waaye nit bis bu deewee rek ba ñu buddi ruuxam jëm ak moom arash jëm ak moom barzaq traversé bi muy traversé univers beeg ak découverte yi muy def loolu rek jar na dee. Oh incroyable di nga gis ay merveilles ay kéemtaan yu extraordinaire yoo xam ne doomu aadama mënu lu ko expliquer ci voyage bi nga xam ne ruux gi mi ngi koy def di yéeg jëm ca barzaq ca fa mu war a nekk avant muy egg rek dina découvrir lu bare te univers bi da nga koy génn nit bu deewee day génn univers bi complètement day nekk ci beneen univers waaye nag dafa am lu ñuy wax l'intrication quantique boobu mooy tax mu communiquer ak ñi nekk fii moo tax day mel ni mi ngi tout près waaye mi ngi très loin waaye mi ngi tout près parce que intrication quantique boobu moo tax les particules intriguées gis nañu c'est comme si que d'ici fii ba 15 milliards d'années-lumière distance boobu même particule bi nekk foofu ak bi nekk fii dañuy connecté wu nga xam ni mouvement bu muy def bële da koy def automatiquement loo subir bii bële da koy yëg automatiquement même bu nekkee à 15 milliards d'années-lumière c'est pourquoi nit ñi nekk barzaq jege la lool sori la lool en même temps ci espace dafay mel ni daf la sori mais ci temps mi ngi tout près ku la jege la léegi nag bu nit génnee nag war a tukki parce que boo jógee planète Terre bi distance boobu dafa sori boo jógee woon ci suuf si nga galaxie bi ñu nekk diamètre bi 200 000 années-lumière la digg bi nga xam moo gën a def benn genre bulle mel ni soucoupe volant noonu foofu 75 000 années-lumière ngay def pour mën ko génn mais partie bi gën a sew nga xam ne dafa mel ni disque bu def nii nga xam ne suñu soleil bi foofu la nekk foofu 15 000 années-lumière ngay def pour mën a génn galaxie bi maanaam tey jii boo jógewoon ci suuf si quitté ko di dem ngay déplacé wu vitesse lumière di nga def 15 000 ans pour mën a génn galaxie bi boo dee déplacé wu vitesse lumière laa wax waxuma vitesse su navette yi nga xam ne 11 kilomètres 16 kilomètres seconde la maximum mais boo dee déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde di nga def 15 000 ans soog a génn galaxie bi léegi nag gis nga da ngay yéeg di dem ngay xool suuf si ne bu nekk benn boule nekk benn planète muy ngay dem di ko xool muy ndaw ngay dem di ko xool ngi suuf si di ndaw muy ndaw ba mujj gi mu disparaître dootoo ko gis nga continuer di yéeg ngay gis yeneen planètes yi Mars Jupiter Saturne nga gis leen ñuy tawaaf jant bi ngay gis jant bi nii ci digg bi nga gis planètes yi ko tawaaf yow yaa ngi ci beneen hauteur nga di ko xool nii muy dem nga koy xool muy ndaw muy dem nga koy xool muy ndaw ba mujj gi dootoo gis planètes yi jant bi rek ngay gis ngay dem ba mujj gi gis jant bi di ndaw ba mujj gi jant bi mel ni biddéew léegi jant bi nekkatul lu rëy mais day mel ni ci yow comme yeneen biddéew yi nga koy xool muy ndaw di dem ba disparaître totalement dootoo ko gis léegi ngay gis yeneen biddéew yu bari yi mu daan del ngay dem bu si nga gis galaxie bi nga commencé di gis galaxie bi léegi mu nekk ay milliards et des milliards d'étoiles ngay dem di ko xool muy ndaw ngay dem galaxie bi di ndaw bu mujj galaxie bi mel ni benn biddéew ngay dem di ko xool bu mujj gi mu disparaître totalement dootoo ko gis te pourtant demagoo fenn allahu akbar univers nit doomu aadama mënu ko comprendre immensité boobu te y a plus de 500 milliards de galaxies donc revenons ci sunu gént bi moo tax silmaxa munul bu judduwaale munul gént di gis waaye silmaxa bu judduwaalewul mën na gént di gis làggi bi judduwaale ak bi judduwaalewul yépp mën na gént di dox mën na nekk waxuma bu géntee day dox waxuma loolu mën na nekk mën na gént du dox nekk li mu doon ci gént ci dëggantaat mën na gént tamit di dox yooyu yëpp mën na mën a arrivé parce que xam na ko lu mu xam la donc lépp loo xam rek imagination xam na ko imaginer na dox ba tey gis na dox ni mu mel xam na dox ni ko di defee mouvement yi comprendre na ko donc mën na ko arrivé donc ci cerveau loolu installé wu na fa dox mi ngi ci cerveau ci tànk yi la bañ peut-être mais ci cerveau bi ça marche à merveille parce que xëy na am na koo xam ne li tax doxul nekkul ci cerveau bi ci tànk yi la am na koo xam ne li tax doxul ci cerveau bi la mais conscience am xam na ko maanaam paan bi nekkul ci tànk yi ci cerveau bi la nekk li tax mënul dox ci cerveau bi la yàqoo bu ko defee nag loolu mooy tax finalement du mën a dox baarakallaahu
waaye loolu mooy li nga xamante ni si moo nekk si gént. donc univers yooyu ruux gi fa lay dem bi ngay nelaw. bu nit ki tëddee nelaw rek ruux gi moom li ma la voyage yi ma la wax nga xam da ngay dem ba dootoo gis jant ba dootoo gis galaxie bi ngay dem ay milliards d'années lumière voyage boobu di nga ko def ci benn bref instant. allahu yatawaffal anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. yàlla mooy jot nafsuk ñi nga xam ni dañoo dee maanaam egg na ci yàlla ak ñi nga xam ne deewuñu ci seeni nelaw. mooy moment bi ngay nelaw sa ruux sa nafs dafay dem moo tax Ali Abi Talib ni ko ruux gi dafay tukki dem arash. bu fekkee ne egg na dana gis bu fekkee ne eggul ay gént lay doon maanaam. moo tax yàlla wax la loolu nag man maay jot nafsu ñi nga xam ne dañoo nelaw ak ñi nga xam ne nelawuñ ci seeni nelaw ñi nga xam ne deewuñu ci seeni nelaw. moo tax nit bu ndëddee di nelaw kon ruux gi voyagé na. léegi nag bu demee ci univers boobu gis fa rek ay événement yoo xam ne ñëwagul loolu mooy tax mu mën a gis lu ñëwagul bu demee ba ci univers boobu dafay gis ay événement yu extraordinaire yoo xamante ni si macha allah événement yooyu egseeguñu ñëwaguñu ñu wan ko fa mu xool ñëw gis wax déewut ma génte lii mu ànd ak guuya ak odeur ya c'est très important. ànd ak guu yi ak odeur yi xam nga gént bu doon image kese rek la mais du am guu maanaam doo fa lekk dara di xam guu bi dara du la xeeñ ci biir gént nga xam ni am na parfum buy xeeñ wala am na xet gu naqari buy xeeñ. bu doon ci gént bu ñu la dóoree doo sentir douleur mais dañ lay dóor ci gént nga yëg mettit ba léeg-léeg sax nga yeewu sax fi ñu la dóor metti mais loolu c'est pas normal te pour fi nga tëdd kenn dóoru la. te pourtant fi ñu la dóor bi nga yeewoo da nga yëg mu metti ci gént gi lu tax loolu nu mën a nekkee kenn laalul yow fan lañ la dóoree donc ci gént gi fan la ak lan moo fa nekk ci yow sa jëmmu demul fenn mi ngi fii tëdd sa ruux moo dem donc sa ruux bu demee bu sentir douleur boobu mën na ko bu dellusee ci nafs bi ci jëmmu ji mën na indi douleur bi nga yëg ko foofu parce que information boobu mi ngi ci ruux gi. information wu dóor bi la nit dóor ci gént mi ngi ci sa ruux donc sa ruux bu duggee ci sa jëmm dafay indi information bi sa jëmm mën ko yëg moo tax information moo xam ne la keroog dafa am yuy tukkee à l'extérieur ak yuy tukkee à l'intérieur maanaam nit ci ni muy yëgee am na ci loo xam ne ci biiram lay jógee ñëw am ci loo xam ne ci bitti la ciy jotee mu dugg ko am na xam-xam yoo xam ni du jot doo ko jotee ci bitti doo ko jàng ci yow la nekk da nga koy génnee du looy jàng looy libéré la loo xam ne dañu la ko dëxañaale dencaale la ko dafay soxla rek lu ko fécondé benn catalyseur buy permettre nga mën a évacuer nga mën a jot ci information yooyu connaissance yooyu xam-xam yooyu nga xam mi ngi ci sa biir doomu aadama bu la neexee nga ne xam na lépp doomu aadama yépp xam nañu lépp xamul li problème bi nooy jotee ci information bi inspiration loolu ko indi inspiration ci yow la jógee nga nit jékki-jékki rek nit tig benn affaire mu dem defar ko inspiration ci yow lay jógewul à l'extérieur ci yow la dikke ci mi ngi woon ci yow dañ la ko feeñalal moo tax li ci ëpp ci gént lay ñëw instant boobu ngay nelaw ci la subconscient bi mën a exprimer woo ci lay mën a communiquer ak yow sa subconscient mooy xam-xam bi nekk ci yow bi ma lay wax ni la moo nekk ci yow te yow contrôlé woo te moo la ëpp xel moo xam ne mi ngi ci yow te xel moomu yow moo la ëpp xel yow moo la ëpp conscience ci sa bopp yow ndax yow amoo conscience ci sa bopp bu wér yëgoo sa bopp bu baax a baax ndax plusieurs raisons nit ki bu commencé di lekk xam naa indi réponse su Ali Abi Talib bi li tax mu àttee noonu ni waa ji yow dërëm lañ la war a jox nee naa la waa ji ànd na ñoom ñaar kii indi juróomi mburu la kenn ki jënd keneen ki jënd ñetti mburu bi ñu demee ñu dab keneen ci yoon wi kooku moom amul mburu bi ñu demee ba lekk jot
ñu toog génnee juróom-ñetti mburu teg ko ñoom ñett ñu bokk ko lekk ba mu jeex tàkk. waa ji nga xam ne nag amul woon mburu génnee juróom-ñaar dërëm ni leen sama wàll ci mburu mi kon dafa fay mayewul dafa fay. waa ji nga xam ne moo indi woon juróomi mburu yëkkati ñaar dërëm jox ko borom ñetti mburu yi bëgg a jël juróomi dërëm yi moom mi indi woon ñetti mburu waa ji ni ko déedéet doo ma jox ñaar dërëm ñetti dërëm nga may jox. waa ji ni ko ñaar dërëm laa lay jox ñu werante ca ñoom ñaar mu ne nañ dem ci Ali ibn Abi Talib buñ demee mu àtte bi ñu ñëwee toog mbooloo mépp di déglu Alioune ba xam lu muy àtte ñu ne ko Alioune ñaar ñii loo ci xam kii moo indi juróomi mburu kële ñetti mburu la indi kële indiwul dara ki indiwul dara jox na leen juróom-ñaar dërëm ni leen sama wàll ci mburu mi ki am juróomi mburu bëgg a jox borom ñetti mburu yi dërëm kooka lànk ni ko dooma jox dërëm Alioune ni ko wax na dëgg waroo koo jox ñaar dërëm ni ko dërëm nga ko war a jox. nit ñëpp jóg taxaw ni ko Alioune li nga wax foo ko teg Alioune ni leen waa ji juróomi mburu daggal leen ma ko mburu bu nekk ñetti morceau juróomi mburu yi Alioune ni leen déglu leen bu baax Alioune ni leen juróomi mburu yi ñu ne ko mu ne daggal leen ma ko mburu bu nekk ñetti morceau ñu séddale ko calculer ko ñu ne ko kon 3 fois 5 ñu ne ko kon ñaata morceau lay doon ñu ne ko 15 morceau lay doon fukki morceau ak juróomi mburu boo ko daggee mburu bu nekk ñetti morceau imaginez 5 kilos mburu bu nekk nga dagg ko ñetti pièces kon da ngay am 15 pièces ñu ne kon foofu leer na mu ne daggal leen ma ñetti mburu yi ñaata pièces lay doon ñu ne ko ñetti mburu yi bi ñu ko daggee 9 pièces lay doon mu ne 9 pièces ak 15 pièces yi bu ngeen ko boolee lépp total bi lépp ñaata lay doon 9 plus 15 ñu ne ko 24 morceaux lay doon mu ne 24 morceaux yi diviser leen ma ko par 3 diviser leen ma ko par 3 bi ñu ko diviser par 3 3 fois 7 21 la ñu ne ko kenn ku nekk kii lay doon 8 pièces la kenn ku nekk kon di lekk 24 boo ko diviser par 3 résultat bi ñaata lay doon 24 kon ku nekk mun leen kon ku nekk lekk nga 8 pièces ñu ne ko waaw ñu ne ko kon kenn ku nekk lekk nga 8 pièces mu ne waaw boroom ñetti mburu yi bu ngeen daggee mburóom 9 pièces la kon moom moo lekk mburóom parce que moom lekk na 8 pièces benn daggit la ko waa ji lekkal waa ji mburu kële la lekk moo tax kële moo war a jël juróom benn jox ko dërëm moom nit ñëpp sara xolle est-ce que dégg ngeen wax bi s'il te plaît juróom ñetti mburu la waa ji juróomi mburu la indi ki mu àndal ñetti mburu la indi waa ji ñëw lekk jox leen juróom ñaar dërëm ni leen sama wàll ci mburu bi waa ji ba koo jox ñaar dërëm borom juróomi mburu yi bëgg a jox borom ñetti mburu yi ñaar dërëm kooku ni ko duma laal ñaar dërëm ñetti dërëm nga may jox ñu dem ci Ali ibn Abi Talib ni ko wax na dëgg waroo koo jox ñaar dërëm nga ko war a jox nit ñëpp ni Alioune li muy wax ni xamu ko mais bi mu leen defalee calcul boobu ñu waa ji daggal sa juróomi mburu 5 pièces mburu bu nekk ñetti pièces mu nekk 15 mu ne daggal kële ñetti mburóom bu nekk ñetti pièces mu nekk 9 mu leen 15 plus 9 ñu ne ko 24 mu leen 24 divisé par 3 8 kon donc waa ji 9 pièces am moo lekk 8 yi moo tax mu ne ko dërëm la koy jox kooku mooy Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhu di borom xam-xam boo xam ni kenn dootul mel ni moom macha allah bu ko defee xam naa temps bi jeex na